yegg si nañu ci xibaaru yéenekaay yi dañ koy door rek Walf Quotidien mi xëy duñu càmbaral ku jég politiku Sénégal ci jamono ji newatuñ ci jàmm police ma nga ca seen tànk yéenekaay bi ne pression baa ngi gën di tar jëm ci opposition bu Sénégal Barthélémy Dias mi nga xamante dañ ko wóolu tey ca police bokk na ci tamit jot naa fay ndàmpaay gu mu ameel njabootu ndem si Yàlla Ndiaga Diouf lu toll ci ñaar fukki million ak juróom ci jamono joo xamante ne tamit ki nga xamante ne mooy kii di Madiambal Diagne dañ koy wóolu tey ci kanamu yoon Bougane Gueye Dany fëgg ci tabal ji xamle ne nguurug jaay doole moo tàmbalee nuyoo si ci nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko na ci askan wi jóg taxaw waxtaane ko lu ko mooy dina dem ba ëppi loxo yéen a bi di las ne convocation gàngoog Madiambal Diagne wóolu nañ ko Adama Gaye jot nañ ko wóolu ba ti Barthélémy Dias yéen a bi gis na ci jamono ji daanaka neexatul ci opposition bu Sénégal géew politique bi yëngu na mu ngi ci yéen a bi di las yéen a bi di l'info ne lu aju ci kanamu yoon gi nga xamante ne daanaka ña ngi fay jaabante ci jamono ji ñooy opposition bu Sénégal Barthélémy Dias fas yéene wuyu ji Madiambal Diagne ak Adama Gaye ak ñeneen ak yeneen yéen a bi ne liste ba jeexagul ci jamono joo xamante ne enquête sax xëy na fësal ne bu ñu deful ndànk la ñu dundoon ca nguurug Macky Sall mbir yaak na mu daan demee loolee mun nañ ko tollantiwaat tey ci nguurug Bassirou Diomaye Faye ndax yàggul dara am na ñu fi jot a teg loxo bokk na ci tamit Moustapha Diakhaté ma nga kaso yoon daan na ko bokk na ci tamit ki nga xamante ne mooy Bah Diakhaté itamit yoon daanoon na ko fi ba mu am afiya ak ñeneen tey jii Madiambal Diagne mu ngi ci kanamu yoon ak ki nga xamante ne mooy Barthélémy Dias ak keneen yéen kaa bi di enquête ne la ñu dundoon ca jamono daanaka moom la ñu tàmbale dundaat ci bile nguur mu ngi ci yéen kaa bi di enquête yéen kaa bi di yor gi di ñu dégtal itamit contrainte par corps ga tënk ki nga xamante ne mooy Barthélémy Dias maire bu Ndakaaru bu joxewuloon loolu yooyu googule koppar kasop mun na ko ca fekk ba tax na laata ñu koy wóolu moom Barthélémy Dias gaawantu nag njabootam yóbbu lu toll ci ñaar fukki million ak juróom ci njabootu ndem si Yàlla Ndiaga Diouf yéen a bi di Les Échos di ñu xamal ne kenn ci rak wala boog mag jigéen la ci Barthélémy Dias kooke moo jëngu fay ñaar fukki million ak juróom yooye ñu war a jox ndampaay njabootu ndem si Yàlla Ndiaga Diouf mu ngi ci yéenekaay bi nga xamante ne mooy réew mi quotidien yéenekaay geneen mu ngi ñuy dégtal yi tamit kii di Bougane Gueye Dany fëgg na ci tabal ji xamle ne li xew ci réew mi war ñu ko noppee war ñu ko seetaan ndax nguurug jaay dooleek bëgg a noot askan wi ca lañ taxaw ci jamono ji ñañuy wolu politique rek moo ca laxasu ngir bëgg leen a noppiloo am na ñu bari ñoo xamante ne sañatuñoo wax sañatuñoo génn ndax dañ leen a fitnaal ci jamono ji ba tax na njiital gëm sa bopp ne kenn waru ko bàyyee wala boog di ko bayal nañu jóg waxtaan ak nguur gi fi ne xam le ne doxalin gi jëmul kër Bougane Gueye Dany moo ni waxee yéen a bi di réew mi quotidien njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jot naa inauguré ubbi bees statue bu Lat Dior ba ne ca Thiès njiitu réew mi jot a jaajëfal kàngam ci réewum Sénégal di Lat Dior Ngoné Latyr Diop ne daanaka fexe na ba fàttewuñu taarix maanaam xàll na yoon wi mu ngi ci yéen a bi di réew mi quotidien yéen a bi di Sud Quotidien ci teewaayu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye la ñu ubbee bees li nga xamante ne mooy statut Lat Dior ba ne ca Thiès yéen kaa bi di ñu dégtali tamit li nga xamante ne Lat Dior Ngoné Latyr Diop def na ko ci mim réew doon bañ nooteel doon bañ itamit fitnaal ak yeneen ba tax na mu jógoon taxaw ngir aar réew mi ngir jëmmal der bu ñuul ak itamit fexe ba damel du Kayor daanaka loolee mun a sax dàkk yéen kaa bi di Sud Quotidien moo ñu ko yëggee yéen kaa bi di Le Témoin ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jot na fa fàttalikuwaat taarix maanaam histoire u Sénégal waaye nag jot naa jaajëfal ak kañ Lat Dior Ngoné Latyr Diop bokk na ci tamit kañ ñi nga xamante ne kenn ku ne ci magu démb béy nga waar wu yaatu ci mim réew di Sénégal ba réew mi yegg si fii tey yéenekaay bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk Samba Diouldie Thiam jot a rafetlu discours ba ca njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye yëkkati démb ca Thiès yéenekaay bi ne discours ga foo ko nat ci war a mun a jëm ci xol daanaka yegg na foofu ndax discours gu daw yaram moom la fa discours yéenekaay bi di Tribune ne mangook ci wàllu rupture ak la ñuy xaar ci jamono ji di inauguration bu première
inauguration bu njëkk bu monument bu Thiès yéen cabinet Diomaye Faye inauguré na monument Lat Dior bu Thiès moom mooy rupture bi nga xamante ne moom la ñu gisagum ci nguuruk Bassirou Diomaye Faye yéen cabinet moo ñu ko yëggee gannaaw juróom-ñeenti weer ñu ngi doog a inauguré ab monument ca Thiès yéen cabinet moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk mu ngi ñu dégtal tamit lim bu takku ci ay doomi aadama yoo xamante ñu ngi dund jafe-jafe foofee ca ndandu foy ca Niger ay doomu Sénégal yi bëggoon a dem ca bitim réew mujjee fa tàggatembe ñu yóbbu leen nag ci àllub goo xamante ne daanaka xamuñu fa lenn seen bakkan ne ci xotu gerte ba tax na ña ngay woote wàllu ci jamono ji ci kilifay nguur gi ngir ñu delloo si leen ci réewum Sénégal lu ko mooy mun nañoo dem ba sànku ci googulepp àllub ndandu foy ca Niger yéem ak fu ñu jeexale xetu yéen kaay tënk la woon dañ ci dikkat na mu gën a yaatoo ci yeneen i xibaar jaajëfal Adama Ndiaye mi ne woon ci machine bi Abdoulaye Bopp ne woon ci kaddu gi jaajëfal yi tamit kii di Famara Diédhiou ne woon ci machine bi. li ma ci gën a neex mooy si faawu Joni andil na leen lu ñëpp doon wër lu ñëpp soxla mooy céréale magique si faawu Joni bi nga xam ne boo koy jëfandikoo da ngay dund expérience bu unique à copie vitamine un produit 100% bio naturel si faawu Joni andil na leen céréale bi nga xam ne vitamine 100% la lay may baax ci góor ak ci jigéen yow mi góor da lay may cawarte renforcer say muscles yokk sa endurance pour yéen mi jigéen da lay jox lu ñu naan développement des hanches jox la forme bu mucc ayib kon céréale magique sifaawu Joni bii moo jar a wër. Ousmane Touré andil leen café sifaawu Joni di faj 70 maladies ci seen yaram ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu tension wala ulcère kuli wala ndoxu siti diabète wala impuissance sexuelle di góor gu néew kàttan day faj rhumatisme ak estomac nee naa la café sifaawu Joni bii daal efficace na ndax lu tolloog 70 maladies lay faj ci sa yaram Cheikh Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tax nekk ci biir mbokk yi mii na Cheikh Ousmane Touré baa ngi noonu nag nee naa la businessman yeeg mbër yeeg footballeur yi xam nañ ko ndax lépp luy wàllu ubbeekoo kaaraange ngi ci biir nee naa la miina bi 100% anti la gàllaaju kër la gàllaaju place la wante Cheikh Ousmane Touré andil na leen jaaro ba nga xamante ne bii képp ku ci am sa ay mbir yépp ay leer Cheikh Ousmane Touré am na fi bayre kun fa yekkoon bu doy waar di bayre ba nga xam ne ubbi sa wërsëg moo ci gaaw Cheikh Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël Kër Massar Apix numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18 nee naa la céréale magique ku Cheikh Ousmane Touré bii daal képp ku ko ñam dootoo ko bàyyi ndax ay njëriñ kese la